moom de Mbàkke doyu luñ te duñ doyal ci mukk waaye njabootu xaside gii bëgg nañ ko leen dolli ci xaside yi lu mu gàtt gàtt. njabootu saxab sawar njabootu xaside yi xaside yi ci xaside yi rek ci xaside yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xaside yi rek kenn ku mën a bëggale ci xaside yi rek xaside yi saxab sawar xaside yi bu xamee fi nekk tudde mooy liggéeyu sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi liggéeyu sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi mooy xaside yi ah waaye ñoom dañoo dama ne daa leen ko wax ji yàgg naa leen ko wax dañu am taw fexe rek lañ ko may xaas la ñu am ñoom ñu te nekk ci liggéey xas dégg ci xaside yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér yoo xam ne taw bi ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek dañ yóbbaale xaas ngeen am waxuma taw feex ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga waaye yéen xaas ngeen am dafa ne moom dama xool sëñ bi rek moo tax tudd ma leen moo tax dama foofu rek laa ko laaj fa may xool sëñ bi rek foofu rek laa leen kon moo tax jëloon waaye noonu rek la demee ñoom xaas la sant leen yàlla bu baax sant leen yàlla bu baax a baax a baax te it ngeen jëmee ko kanam looloo tax nga xam ne xool lii bu ko waral te sëñ bi su waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll bu toll la waaw lii rek la lu leneen loolu nag dañ ay wax nag ci lam ni sax ñun ñëpp war nañ ko xam waaye nag sëñ bi su ma ko waxoon guddi ba ànd ko jël daal di taxaw ne waaye sëñ bi mu am na foo ko toll rek mu toll la mooy lii rek loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin su ngoon ñëwul fenn yëmaliwul fenn sëñ bi ci boppam kon nañ koy dolli sëñ bi dina dolli ñu ànd dañu am sa fasaale nu da nga dem ñoo ngi bëgg na la ànd ak yow waaye fasaale nu sëñ bi ñu jàpp ci suñuy loxo te bu ko dëgër gi ñoddi nu noonu la dina wax